simila waaye la xew ci réew mi ne lan la looloo jar a laaj termine yéene kaa ne benn soxna soo xam ne day tubaab la waaw dañu ko rey daal di ko sànni nag ca filaawo Tiwaawan pël yàlla inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ay maa la ko wax dama ne la barki démb ci altine ji day la mbir mi xew te lan moo tax nag lii nii am la kenn xamagul ba tey lan la yéene kaa gi ne waaye askan wi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Tiwaawan pël googe waaw ña ngay jooytu wàllum kaaraange di mbirum sécurité laa la wax parce que nee nañu agresseurs yi ci boppam kon ñu ngi leen di bëgg a ray ña nga fay semé compteur yóbbu nañ kon fitu nit ya libération yi ne kaay ne te gis nga xale bu jigéen bi ñu rey day waaw ci ñaar fukki atu yàlla dong lay tollu de allahu akbar ñu daal di koy rey noone te la ko rey tamit mbir mu ñaw la te ca baat ba nag la ñu gis kon gaañu-gaañu ya allahu akbar réew mi ko tijéene ñetti doomu aadama yi nga xam ne doom dañoo faatu ci accident waa Leral TV chauffeuru camion ba de mujj nañ koo teg loxo alhamdulilahi rabbil alamin box boobu li ne ñoom ñetti xale yooye danañ leen dëjal de seenug néew levée du corps waaw danañu ko def tey ci hôpital principal te gis nga ñoom ñetti ñooñee bokkuñ sax fu ñu leen di suul ndeysaan parce que Abdou Mamadou Sy ca Podor la ñu koy denc Yoro Diallo Ziguinchor Ousmane Ndiaye ca Touba ay man rey gi libération yi ne kaay ne gémi policier bi nga xam ne kon dañu koo rey Lat Grand Ndiaye la ca Tëngéej ba ñuy def kon contrôle ba waaw enquête ba day la mu feeñal doy na waar dama ne la xoolal ma xale bi lé Mamadou Diop fukki at ak juróom-ñeent dong la am de nekkoon classe première L2 moo doon dawal oto boobee mbëkk police ba te amul permis allahu akbar la ilaha illallah Mansour Diop moom it élève la waaw kaye mi ci boppam kon la fàtte woon na ca oto ba wala enquêteur yi sukkandiku de ba jàppale yéene kaa gi ne contrat wu location ak CMC wu BMW bi yëpp nekkate danoo faux baaxul moo taxit borom parking ba Cheikh Tidiane Dieng transitaire ba Seydou Koné ak Pape Demba Wade yëpp teg nañ leen loxo la la wax allahu akbar te jamono joo xam ne teg nañ leen loxo booy jinne ci leen melas daal di kon rëcc laa la wax ubbil critique yéene kaay nañu ñetti fan ginnaaw kon rëcc ca kaso camp pénal waaw moom booy jinne day tax na nag ba directeur kaso ba daal di nañ koy dàq maar day taali maa la ko wax dama leen directeur Baye Ali kon te dàq nañu ko Oumar Diop ko remplacé maître Abdoulaye Babou de mooy avocat booy jinne sur saane moom maître Abdoulaye Babou moomee waaw ak procureur yu Diourbel day dañ doon saagante kon ca biir tribunal ba waaw waaye bi yoon nag beneen dossier la indi coow la day mooy procureur bi lé Mamadou Seydou Diaw ba mu laajtee ba xam 250 000 yi dañ ko cee dugal wala addiyee la maître Abdoulaye Babou ca leen mer wax monsieur le procureur ne ko retireel sa moo boobee addiyee soo ko defulee day danaa la fi jëlee parce que benn ku xamadi nga mar day taali waay yow yaay kan allez faire déet maître déet procureur ay Mamadou Seydou Diaw daal di fayu ne ko yow tamit maître Babou allez vous faire déet lii rajo la déet bu mu am saaga de procureur bi ne ko dama laa respecté waaye boo ma saaga dama la koy delloo laa la wax waaw maître Abdoulaye Babou ca leen ne bërit ne waa Salba ña ànd ak man jóg leen bu dee ay taalibe murit ngeen jóg leen ñu dem ci sëñ Muntaxa parce que procureur bi lée tuutil Xaadimu Rasul lay def maar day taali da koo offensé ay murit la ñu pire réew mi ko di yéene épreuve anglais day wàllum góor jigéen nga waaw da nga xam ne moo joxe woon sujet ba day mujj nañ koo dàq maar day taali waaw box boobu li ne Ousmane Balde lay wuyoo waaye moom ca boppam day nee na mbir mi erreur te erreur bu xasee ba am rek am na horreur la nee na defuma ko maa tey Mamadou Lamine Diallo ci tribune yéene kaay waaw gis nga di lu nguuru Macky Sall gi la dañ koo jël di ko nëbb ci biir kayit yi laa la wax document budgétaire yi waaw soo nekkuleen naan di te biir doo ko loxati de waaye bi yoon day dañ doon nëbbatu feeñ nañu goxi nañ ko de goxi nañ 57 milliards yi nga xam ne kon moom lañ jëndee avion présidentiel bi lée te avion bi nga xam ne kon maanaam dañoo génnee njëg li nii ak coow li ci avion bi du dara lu dul nëbb coowal góor jigéen yii kese tribune yéene kaay ne te gis ngeen jëgal avion boobee ak bateau bii ñu naan bateau Macky Sall la jënd waaw waaye nguur gi est-ce que seen wax jar naa door sa doom ñii seen wax lan la jarati kon daal bateau Macky Sall boobee daal bu amul woon riir mi lee du ñu expliquer nit ñi dara bàyyi ba coow li am ñuy doog di expliquer et puis yow Fatick ak Gorée lan la laale lan moo tax ba am bateau boo xam ne fii lay daw ci Gorée ñu koy tuddee Fatick loolu ma jaaxal avion présidentiel bi lee 2019 ba tey lan moo tax ginde wuñu nit ñi bàyyi ba tey ci riir mi réel ñu naan avion lañ jënd ak 57 milliards lañ ko jëndee waaye nga yaakaar ni nguuru Macky Sall gi waxam jarati na door sa doom moo tax élection locale yi day ma keeg waa këram duñ nekk sa jàmm de yéene kaay doy média gi ne dama ne la rayante bi nekk seen biir foo dem ma ngay suus parce que ginnaaw nag parti socialiste bam ni tas ni tasar PDS tas ni tasar réew mi tas ni tasar loolee tas leen bañ ni tasar du fi bàyyi Benno Bokk Yaakaar ni demal ca Kaffrine gële Abdoulaye Sow ak Abdoulaye Wilane ngay rayante ca Podor Racine Sy Aïssata Tall Sall ca Kaolack gële Mimi Touré Mariama Sarr ca Ziguinchor Abdoulaye Baldé Doudou Ka kenn du ko bàyyil sa morom ca Linguère gële Ali Sele Diop Ali Ngouille Ndiaye Talla Sylla moom fas yéene wula bàyyi Yankhoba Diattara ak maire bu Thiès ca Mbour Sophie Gladys
Sedima Sibi ak maître Omar Youm Tambacounda Mamadou Kassé nee na du ko bàyyi ak gaay ca Louga gële Aminata Mbengue Ndiaye Mamour Diallo Omar Bun Khattab Sylla duñ ko bàyyi ak Moustapha Diop de 24 heures yéene kaa ne xeex ba dana am ca Tivaouane day parce que Abdou nee na Sall mi la gaay nee nañ ko mbir mi yow la de Vox Populi ne Seydou Gueye day xamal na opposant yi lu leer ne leen mburoog soow jaxasoo bi am ci diggante sénégalais yi la ak président Macky Sall mooy wane ne askan wi ñii liggéey la ñu àndal te morsoy xonq yi Macky Sall dundoon ca ale ba day morsoy weex yi faxas nañ ko kon ci retour bi de Fanta Sall mi nga xam ne kon mooy député Koungheul ba waaw nee na ay responsable yu bokk ci ñoom ñoo dajale benn xale ñaari xale laa lay wax ni lée ngir ñu saboté liggéey bi nga xam ne ñoom kilifay APR yi nekk ca Koungheul googe moom lañ liggéey te gis nga saboteur yooyee day yàgg rek waaye léegi ñu bàyyi Macky Sall dem Fanta Sall député mooy wax de du samay kaddu Vox Populi ne waaye maître Djibril War ca parlement africain ba de dafa doon xeex ab maa jéeri wex la dóor benn député sud africaine jigéen la waaye ndaw sa tamit daal di delloo ab kurpeñ maître Djibril War laa la wax Femi Masodina noonu la député Afrique du Sud ba tudd day dóor na kurpeñ maître Djibril War waaye maître Djibril War da koo maa jéeri li choqué kon Afrique yëpp Sud Quotidien ne waa société civile ba day ña ngay dankaa fa nguur ga de ne leen bëgg nañ nag ñu indi kon ab jubbanti ci jafe-jafe yooyee nga xam ne ak gàkki-gàkki experts internationaux yi wax ci fichier électoral bi laataa ñoo dem ci élection locale yi mooñ ngaay Cissé ak ñamoo àndal nee nañu waa nguur gi na mbir mi leer balaa ñoo dem ci élection yi loolu dëgg enquête yéene kaa ne mbayum dër mi day ña ca nekk sonn nañ de ndox amul suuf na leen rey sàq ya amatul dara Direct News de Clara Gaye day lancé wu na kon ci production cinématographique ba waaw ci série Idole day la ñu ko xamee Vox Populi ne lii résultat la wala rapport nourrir un monstre di dundal ab njuuma waaw noonu la kër ga tudd de nan la industrie européenne yi lée di xiifale Gambie Sénégal ak maanaam Afrique de l'Ouest daal bu ñu sukkandikoo ci Greenpeace jën amatu fi tubaab yaa ngi rey nit ñu ñuul ñi ci géej gi jafe-jafe newul foofu kese de parce que tribune yéene kaay nee na même ñi nga xam ne ay simbkat lañ faux lions yi waaw ñoom it nee nañu toroxtaange coono gi nga xam ne moom la ñuy dund te ñoom simbkat yooyee nekkuñu ay agresseur duñu ay sàcc nañuy daan seen doole cosaan la waaw waaye toppatoo wuñu leen faale wuñu leen sonn nañu lool ñoom simbkat yo conférence de presse su ñànk ba la de tëggal tàppe maa la ko wax leen de ci ngeen bokk de te gis nga simbkat yooyee de ak lu ñu kaas ñànk jàpp leen ni ci pétrole bi ngeen bokk de moo tax suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji